أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد محسبا عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيطان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. jërë ngeen jëf mbokk yi dellusiwaat nañu di leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal koor gu ñu nangu waaye ndogalu neex a neex nag yoo xamante ci itam lu ñu nangu lay doon. oustaz phénomène bii dafa doy waar lool kii dafa yor ñaari soxna benn soxna bi jombul am na wërsëg am nam koom kenn ki nag lu ko borom këram joxul amu ko waaye indi na scandale bu rëy ka am alal mbokki borom kër yi yépp la wër yóbbul leen suukaru koor waaye ki amul nag moom wax dëgg yàlla te borom këram amul lu mu ko jox mënta yóbbu suukaru koor ba mel na ni sax famille ba léegi ñépp dañoo wéy ànd ak ka am ndax joxe suukaru koor farata la ci jigéen juy sëy wala déet. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah jërëjëf sëriñ Mortala noo ngi lay sant di sant ñi ni topp ci sunu dal bi di Benno 28 sëriñ Mortala suukaru koor daal ca dëgg-dëgg mi ngi fitnaal jigéen ñi fitna yu metti lool diine moom yaakaar naa ne léegi ñëpp xam nañu jotewut ak diine dara kon mbirum aada la waaye nag nekkoon na aada ju rafet mën naa am ca na ko maamee doon defe ci wàllu jokku mbokk ak ci wàllu defar ay diggante loolu lañ ca jublu woon buñ nekkee ba ci jamono ji nag nga xam ne dañuy gis suukaru koor yoo xam ne dégg naa am na ñu ci joxe ay oto dégg naa ay chaîne or dégg naa ci ay xaalis yu bari loola nag su boobaa wattandiku ko mooy gën am na fu muy àgg sax niki ni nga ko waxee léegi maanaam mën naa dem ba yàq ay mbokk kooko moom lislaam da koy daal di tere sax nag su boobaa ndax lépp loo xam ne dalay ñod di jëmale ci lu xaraam te moo de dogug mbokk ak jaxasoo ay nit seytaane mën a dox seen diggante loola su boobaa bàyyi nga moo gën kon suukaru koor baat la bu ñuy wax boo xam ne ca dëgg-dëgg amul benn relation ak diine waaye amul nag relation ak aada ju rafet bu dee ci nii nga xam ne noonu lañ koy defee ci jamono jii lu dul ne day tiital jeeg ji nga xam ne ñooy sëy day jaxasa ay mbokk ne nga xam ne noonu ko waxee waaye borom kër yi tamit bu fekkee ne mën nañ caa dugg day moo gën sëñ Mortala ndax jigéen ñi léeg-léeg danañ sonn coono boo xam ne borom kër ga bu leen dimbale woon tere leen ko sama borom kër kat moo ma tere ne ma nangam bii kat day indi ak nangam moo ma ko tere moo tee ma def ko su ko defee moom daal di jël ay responsabilité mën naa am mu dimbale jigéen ji ndax jigéen ñi nga xam ne ñooy sëy seen njëkk yi ñuy am ak yu mel noonu ak goro yi wax dëgg yàlla dañuy njëkkante kenn ku nekk di defal goro ya la nga mën ak njëkk ya su ko defee ka nga xam ne mënut nag ñu da tàmm di ko xas loolu mën naa dem ba yàq sax digganteem ak borom këram lu ne mën na caa dugg kon suukaru koor bu fekkee dafa yem ca aaday maam ya dañ ko daan defee nga ne njekk ak teraanga lañ ci jublu woon lislaam amul jafe-jafe ak aada joo xam ne biñ ko jàngatee dañoo gis ne lu rafet lay andi waaye bu fekkee aada joo xam ne nag day bijji loo xam ne musiba la aw ay la day tax ñuy xeeb ay nit
day tax nit di ci toggoo loo xam ne mënu ko lu ci nekk mën caa am aada ju mel noonu nag lislaam du ko gërëm te soxna yi ak borom kër yi ñoo war a ànd nag xeex loola daal mu jóge fi doon te xam nañu réew mi moom aada dafee dëgër loolu du yomb wallahu aalam. macha allah jërëjëf Serigne Alioune Badara Ndiaye kon Suukarus Koor ma ngi noonu cosaan li rafetal na lool waaye léegi kooj nañ koo kooj a kooj dafay mel ni ba mel na ni loraange ji léegi mooy waaj a ëpp njëriñ li kon nag koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye wéy leen di ànd ak ñun di abonné tey partagé di yaatal waxtaan yi jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لا سلت ضيفا كريما سائرا ابدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا سلت ضيفا كريما سائرا ابدا مكرما بقرى الطاعات والسدد معصما عند رب لا شريك له وإذا للتقى والعلم والرصد لا ما يؤثر وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل شيطان بما أمره seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen.